yàlla daf koy jéggal ci déglu boobu rek. am na benn riwaaya boo xamante ni Bayhaqi yu moo ko génnee. di wax ni képp koo xamante ni jàng na ko suba. balaa jant di soo nga faatu nee na àjjana nga jëm. am beneen riwaaya boo xamante ni imaamu Daaraqutni génne na ko. muy xadiisu Seydina Abdullah ibnu Abbas nee na képp koo xamante ni da nga xëy. jàng ko balaa jant bi di soo nga faatu nee na àjjana nga jëm mu ne nag ku ko jàng guddi. comme jant bi mu duggee nga faatu ci guddi gi àjjana nga jëm. am beneen riwaaya boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne li kulli shay'in qalbun wa qalbul qur'ani yaasinan lépp loo gis ci àdduna am na xol. nee na waaye xool alquran mooy yaasin. est-ce que ñu yaakaar ni fa la yem. ba tey mu ne iqra'u surata yaasin ala mawtaakum mu neen dee leen jàngal suratu yaasin ci seen néew yi. waaw te loolu yëpp tabaarakallahu ci alquran te dañu yaakaar ni woon yaasin ki nga xamante ni mooy dund rek fa la nekk waaye teewul tamit ki nga xamante ni dundul génn na àdduna moom it tamit yaasin da koy jëriñ. waaw am na beneen riwaay dafa ni suratu yaasinu lima quri'at la loo ci yéene rek nee na yàlla defal la loolu moom suratu yaasin. loolu yëpp ay manaqib la yoo xamante ni bala ñuy dugg ci biir waxtaan bi. ndax dañuy wax ni yooyu. boo ko xamul. ndax day dëggal sax. mag ñi gën ko daan jël di ko utiliser. ndax jàpp ni alquran am na ñoo xam ne dañu jàpp ni ay foo la. waaye dañoo xamul. waaw wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'un wa rahma. maa ko wàccee mu nekk shifa muy luy faj. waaw kon nag tabaarakallahu loolu moo doon sóoratu yaasin ci liñ ci doon ubbee. xanaa li ma koy tëjee. bala ñuy dugg ci biir waxtaan bi mooy. dafa wax Seydina Abubakar moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko. am na benn saar ci alquran. ñëwoon na bu mel ni ki moom ca tawraat ñëwoon na ci injil ñëwoon na ci zabour ñëw na tamit ci alquran yàlla dajale ko. mu ni Seydina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Seydina Abubakar gis nga sóoratu yaasin ci sóor ca tawraat mu nga tuddoon sóoratul muammima ndax lan mu ni ko ndax dafa dajale yiwu adduna ak yiwu alaxira ci injil mi ngi tuddoon sóoratu daafia mu ni ko ndax lan mu ni ko ndax day jañ bépp musiba moom sóoratu yaasin si zabuur mi ngi tuddoon sóoratul qaabiya ndax lan day faj bépp aajo mu ni ko nag yooyu yëpp la yàlla dajale def ko sóoratu yaasin mu nekk ci alquran. waaw moo tax saar la boo xamante ni saar bu kéemaane la moo tax dañuy wax ni sóoratu yaasin am na borom xam-xam yoo xam ne dañu min asmaillahi alxusna am na ñu ko wax borom tafsir ruuxul bayaan dafa ni am na 14 malaaka yoo xamante ni yàlla daf leen di sant mission spéciale nee na groupe boobu noonu groupe 14 yooyu nga xamante ni mu ni boo gisee yaasin gaaw ci faj aajo muy 14 malaaka yoo xamante ni yàlla daf leen di sant mission spéciale groupe boobu moo tudd yaasin mais li gën a siiw ci borom xam-xam yi gën cee bëre dañuy wax ni yaasin suuru turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la te boo xoolee sax Seydi Hadji Malick loolu la feeñal ci Xilaas Zahab ba muy wax ni bi ñu noonu songee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggu ko fexeel te yàlla wàccee sootu yaasin dafa ni yaasiinu yaqra'u yaasinan fa jaa lahu wiqaayatun lam yanalhu man kaana fil ujumi waaw mu ni yaasin di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u jàng na yaasinan sootu yaasin fa jaa lahu mu ñëwal ko wiqaayatun sécurité boo xamante ni lam yanalhu amu ko man ka nga xamante ni kaana nekk na fil ujumi ca kaw immeuble ya nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek Seydi Hadji Malick dëggal na kéemaan yi nekk ci sooratu yaasin ndax boobu ñi ngi fexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour rey ko la tastabit ala firasika wal a'daa'u fi imami jibril ñëw ni ko yàlla nee na bul fanaan ci sa kaw lal wutal keneen mu fanaan fi mu wut Seydina Alioune te Seydina Alioune nangu ko pour wane ni ñoom dañoo gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dem kër Seydina Aboubacar ndeysaan léegi nag laata muy dem fekk na gars yi nag ñu ngi ko wër ñu ngi ko encercler mu jàng suratul yaasin juróomi aaya yu njëkk yi te si suuf ëf ko pépp suuf yi di naaw di dugg ci bëtu gars yi ñuy tëdd di nelaw muy romb leen dem moom sallallahu alayhi wa sallam loolu rek xanaa doy na pour loolu rek seen njaat ma doy woon na pour wane kéemaan yi nga xamante ni moo nekk ci suratu yaasin macha allah léegi nag baat boobu sax kéemaan la maanaam baatu yaasin boobu nga xamante ni dañuy wax ni ñu ngi ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañuy wax ni yaasinu baat bi moom ci xam nga arab yi dafa bëri ay qabila mooy ay giir li benn tey jii ci olof nga dem gis ñi ci biir olof am ay ñu wuute olofu ajoor yeeg kajoor ak waalo day otofi day wuute arab yi tamit noonu la bëri ay qabila am qabila bu ñuy wax luxatu tayyu
ñoom dañuy wax ni yaasiinu mooy yaa insaanu mooy yow doomu aadama bi comme yàlla alquran ni muy waxee ni yaa ayyuhal muzammilu yaa ayyuhal mudassiru mooy yaa insaanu la woon léegi nag yaa insaanu biñ ko defee tanwiin maanaam biñ ko kiiwee tasxiire taazim unaysiyun lay nekk unaysiyun yi nag ñu dagg chatru bi mu nekk siinu ñu indi yaaw mu naa daa bi mu nekk yaa siinu yow doomu aadama bi yaa insaanu la woon ñu dagg ko du dagg chatru bi waaye dañ ko tasxiiru taazim mu ne unay siinu ñu dagg chatru ba mu des siinu ñu indi yaaw mu naa daa bi yaa siinu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy synthèse bi nga xamante ne doon nañ ko ubbi pour wane sóoratu yaasin kéemaan yi nga xamante ni am na ko xanaa ci bu foofu sax la ñuy jaar du gaale ci biir waxtaan bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis ba mu waxee ni inna fil mushafi ayatun mabniyatun bi xamsati kalimatin huwa ismun azimun min asmaillahi taala mu ni am na ci mushaf bi ci alquran maanaam ayatun mabniyun bi xamsati kalimatin aaya boo xamante ni ñu ngi ko tënk ci juróomi baat dañ ko tabax ci juróomi baat mu ni nag aaya boobu noonu ismun min asmaillahi taala tur la ci turu suñ borom subhanahu wa taala waaw bi ko borom xam-xam yi di gëstu fenn rek la nekk ci yaasin mooy salaamun qawlan min rabbir rahim sa jaan ma est-ce que macha allah salaamun qawlan min rabbir rahim gars yi dafa mel ni yàgg nañ ko dégg waaye tamit li ngay wax rek wax dëgg yàlla ku la dig ndekki jox la ko wax dëgg yàlla bu la diggee añ ak reer yaakaar ngaa ne war nga koo mën a gëm tabaarakallah te man wax dëgg yàlla gis naa fi boolu añ gis naa fi boolu reer ba gis fi dessert bi gis fi xam nga jus yeeg yëpp a ngi fi macha allah ñoom pomme ñoom banaana ba ci ataaya bi sax mi ngi ci lëwal deuxième troisième ba tarxiis waaw xam naa jaañeen yeeg faale ni dina ni waaj maîtriser na ko mais yéen a ma yar moo tax mu maîtriser ko mais Cheikh Khalil macha allah mu mel ni lii nii rek wax dëgg yàlla wane na ni mbir yi tamit xam-xam la xam nga mbirum baati nasaraar yi tamit nekkul ni da ngay jug rek maanaam làmbatu wala farfare rek indi nit ki lépp looy def dafa war a fekk nga gëstu ko ba xam carrément te it macha allah ku dégg ni nga waxee xam ni nekkul loo for pour lire ko rek indil ñu ko déedéet loo rey sa temps la man xam naa si dara mais tey lii preuve la pour ñeneen ñuy dégg parce que man ñoo bokk daara ja ñoo bokk lépp fu ñu la fekk macha allah daal mi ngi noonu donc lii day gën a ñaax ñu nag ñeneen ak ñeneen gën a mën a dem gëstu ji parce que tamit li may wax rek ay boroom xam-xam ay boroom xel ñooy déglu saa su ne donc boo leen di wax à chaque fois da nga leen di wax lu mën a dugg ci seen bopp te it beneen bi dama koy faral di wax muy mbirum ñaan yi nii surtout kuy ñaan ci mbiru alxuraan gis nga kuy ñaan ci affaire maanaam xam-xam bu ñuul kooku lu la neex defal kooku moom amul problème amul danger xam lan moo tax kooku amul benn maanaam loo xamante ne seeq nga ko borom bi yàlla subhanahu wa taala loo xam ne mën na ñagasal ci alxuraan wa taala mais ki nga xamante ne ci alxuraan ngay ñaanee da nga war a bàyyi xel ni yow ci ñaan gi ngay ñaan am na nu muy demee di nga weddiloo nit alxuraan ah waaw parce que tey par exemple nga ñëw gis nit mu am problème jaaxle lool ñëw nga gëm loolu ko ni carrément yow da nga koy faj maanaam génne xelam sax yàlla quoi da nga war ko expliquer ni ko nag ni ko ne ah ñaan moom am na borom bi yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko sant te doomu aadama dans les normes yow yaa war a ñaanal sa bopp mais boo demee ba gis ni lott nga munoo ñaanal sa bopp am nga sañ-sañ gis Cheikh Khalil nga ni ah man de wóolu naa Cheikh Khalil pour mu ñaanal ma ci sunu borom sama aajo bi faju waaye Cheikh Khalil boobaa tamit buy waxee yow da lay gëmloo ni la carrément effectivement li nga wax mën naa ko nangu donc dinaa la ñaanal insha allahu rabbi mais nag na nga xam ne aajo bi suñu borom moo la koy fajal comprendre boobaa lu ci mën a am parce que ñaan kuy ñaan amoo ku am doo ñaan boo ñëwee ci sëñ bi da nga naan ko damaa bëgg nga ñaanal ma mais doo ni ko damaa bëgg nga may ma waaw koo ñëw ni ko damaa ñëw bëgg nga ñaanal ma kay kooku amul wallaahi donc di ko kooku tamit war na la mën a def sa xel loo xamante ni nga xam ni mbir yi lu dul yàlla neen la dëgg la mais di nga gis nit ñëw jox la alxuraan wala da nga koy gis kenn ku la koy wax naan la man damaa weer lu tur man fi mu toll nii gëmatuma sax turu yàlla wax bu dangereux la ni la gëmatuma turu yàlla parce que dama weer ba sonn gisuma wala affaire yi moom gëmatuma ci dara parce que sangu naa ba sonn gisuma kooku bu yàggee day weddi alxuraan après foofu lay tase benn vie njaay mu ñëw di ko jox ay nu mu tuddoo di sungu fi yeeg yu kenn xamu reeni léegi mu jël alxuraan bi sànni ko fa li jël sungu fa ren donc moo tax à chaque fois day baax nit ñi ñu leen di canaliser commencé ko ci man canaliser leen ñu xam ni ñaan lépp day delluwaat ci sunu borom subhanahu wa taala te nit ki mooy njëkk a ñaanal boppam lii waral sax doomu aadama di dem di ñaanlu
ci ki nga xam danaan ko mu neex mu naqari muy am te pourtant yàlla la neex de mais la plupart yooyu day am xam nga ndax lan moo tax parce que nit ki ci boppam dañ ko gëmloo ni ñaan bi day am bu ko defee moom tamit ay ondes yu positif rek lay dégager wallaahi danaan non lii day am kii lu tax mu wax ko am na fu mu ko teg bu ko defee boobu yow yaa ñaanal sa bopp te fekk ni macha allah kii defa fa sax dara donc loolu ñaar lañ ciy tënk muy ñaan lépp borom bi yàlla subhanahu wa taala di dem waaye beneen tamit yow mi dem bay ñaan loo nit amal confiance ni kii lim lay ñaanal dina nangu maanaam du ci moom ngay am confiance mais da ngay am confiance ci borom bi yàlla subhanahu wa taala alhamdulilah parce que nit ki toog noonu maanaam ci waxin da ngay xoole ni sunu borom ngay jëflanteel mais du nit ki ngay jëflanteel donc moo tax yooyu day baax tamit macha allah ni nga ko defee ni wax dëgg yàlla tijji nga bopp yi bu baax a baax a baax a baax fi mu toll nii moom ndab yi set na wicc loo ci duy ñu jël ndeysaan incha allah barakallahu jërëjëf ci kaddu yu rafet yooyu nga xamante ni moom boo ko déggee li ñu taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii nga xamante ni jamono bu nekk lii ñëw lii am jamono yonent yàlla Isa médecin moo jaaxaloon nit ñi wàllu médecine mu ñëw yàlla jox ko ci lu rëy jamono yonent yàlla Moussa maanaam wàllu njabar mais jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ko yàlla defal mooy wax éloquence effectivement mooy yàlla may ko ci lu ñu tuddee jawaami'ul kalim muy wax yàlla bu la cat jàpp amiin waaye dara bu lëndëmee boo ñëwee taxaw di ko wax rek ñëpp dañuy sentir ni maanaam leer na nañ ñi waaw macha allah yal na yàlla mottali ko tabaarakallah loolu lu am solo la gisoo ci baat boobu mu doon tudd muy salaamun qawlan min rabbir rahim limaamu Suyuti mu nga xamante ne dafa mën caxe bi muy cax ci turu yàlla bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni ismullahi taala azim la dafa ni waaw dëgg la juróomi baat la ñaari tomb ci kaw ñaari tomb ci suuf boo xoolee salaamun xawlan gi benn tomb ak min gi te min xam nga nun nga du nga tomb mais tomb la waaw ak rabb ga baaga rahim nga yaa gi nga xëcc ñaari tomb la waaye benn nga koy def ndax benn araf kase la muy noonu ko li mu am Suyuti mu ngoog ñaari tomb si kaw ñaari tomb ci suuf dañuy wax ni li mu aaya adadu aaya boobu noonu mooy 1057 bokk na ci li nga doon wax léegi nii dañuy wax ni képp koo xamante ne dafa jaaxle ba xamatul fu mu jëm li ñu naan ko xamatul foo jëm da ngay dellu foo fa nga jógee waaye boo delloo moom bàyyi yoon bi du gën a garaaw ci yow ni ngay def dañuy wax ni 1057 boobu boo ko bindee ci salaamun qawlan min rabbir rahim sangoo ko 14 jours mbooleem jafe-jafe bu nekkoon ci yow day dañ 1000 ci adadam boobu 1057 mooy adadu salaamun qawlan min rabbir rahim pour te lancer waxtaan bi ci tur boobu rek ci salaamun qawlan min rabbir rahim fi mu doon ni ñëpp am jafe-jafe gis nga tey jii waaw fi mu ne ni ñëpp am jafe-jafe am na beneen yoon boo xamante ni nga koy def mooy yow sa wàllu boppam sa tur ngay adat comme nga ni maa ngi tudd yaat ma ñang nga adat ko lim boobu nga am ngay bind ci salaamun qawlan min rabbir rahim boo ko bindee ci salaamun qawlan min rabbir rahim ba pare guddi gi nekk di si zikkar adat boobu gis nga mbooleem jafe-jafe boo amoon yàlla dina ko dindi est-ce que adat sa adatu tur ak sa sant ngay jël nga adat ko comme par exemple bi nga adatee nga am 158 nga bind 158 salaamun qawlan min rabbir rahim di ko sangoo ba pare di ko zikkar te dañuy wax ni boo ko sangoo ba pare ca tooy ba ngay zikkar bul fomp sa yaram da nga koy sangoo rek ñëw toog commencé salaamun qawlan min rabbir rahim zikkar rek wawaaleeg moom macha allah dañuy wax ni boo ko defee mbooleem jafe-jafe bu nekk ci yow insha allahu yàlla dina ko dindi moom salaamun qawlan min rabbir rahim waaye dañuy wax ni képp koo xamante ni saxal nga salaamun qawlan min rabbir rahim gannaaw julli bu nekk nga def ci 111 mbooleem luy yiw mbooleem luy xewul àdduna yàlla dina la ko indil te doo ci am benn coono 111 gannaaw julli bu nekk chaque prière nga def 111 salaamun qawlan min rabbir rahim am na beneen yoon tamit bu fekkee loolu dafa jafe mooy nga di ko def boo jullee suba ba noppi balaa jant bee génn nga def 111 boo ko def te jant bi bu jant bi génnee rek bàyyi nga bàyyi ba tàkkusaan nga doog am koy def waaye bi gën mooy nga bàyyi balaa nga julli fajar mboolem luy sa dog nga def ko pare balaa jant bi di génn nga def salaamun qawlan min rabbir rahim 111 bu gudd ngoonee tamit boo jullee timis ba pare boo koy defaat beneen bi da nga fexe ba bàyyi jant bi ba mu dugg ba pare ndax boobu xéewal la waaye sécurité la maanaam jant bi fii jant bi fenkagul jant bi fi muy fenkee ba fa muy duggee mboolem luy jàmm muy salaam googu yàlla tudd moom ngay am bu jógee ci suñu borom subhanahu wa taala waaye bi nga ko defee tamit bi jant bi duggee mooy jant bi dugg na ba muy génnaat jàmm rek nga fiy am kon moo loolu salaamun qawlan min rabbir rahim kon kéemaan la
bañ ne ko ba jàmm ci kër léegi dañuy wax ni kër goo xamante ni bind nañ fa salaamun qawlan min rabbir rahim juróom-ñaari yoon laxas ko ci kii takk ko ci buntu kër ga képp ku dul nitu képp koo xamante ne nitu ay la sax du fa dugg bu ñëwee ba ci buntu kër gi sax li koy wàññi du ko xam li koy wàññi du ko xam juróom-ñaari yoon moom salaamun qawlan min rabbir rahim moom salaamun qawlan min rabbir rahim yaat ma ba tey gis nga ay ñaari nit yu am problème rawatina surtout li muy ëpp mooy ci ñaari way dencante waaye ñaari xarit yu doon ànd ba si yàgg ñu am jafe-jafe ñu jubale ba tàyyi ñu mu tëj bu ñu ko bindee 9 fois salaamun qawlan min rabbir rahim am na ñetti miim salaamu miim salaam nga miim am na miim min nga miim rahim bu mujj ga am na miim miim yooyu ngay ubbi dugal ci ñoom ñaar seen tur ñu def ko jus lañ koy def bu ñu ko bindee daf koy def jus dañuy wax ne nuñ ko suukar doyul nañ ko suukar doyul na saf-saf est-ce que gis nga bu ñoom ñaar bu ñu ko defee noonu ñu naan ko ñoom ñaar ñu fexe ba ñu naan ci ànd naan wala ànd tuuri kenn mënatu leen tàqali ci àdduna yaakaar naa dégg nga mbaax li ma wax leer na kay salaamun qawlan min rabbir rahim 9 fois lañ koy bind dañ koy ubbi nag ci bismillahi rahmaani rahim comme ni ko ñëpp xamee waaw soo ko ubbee nga bind salaamun qawlan min rabbir rahim am na ñetti miim bu nekk nga ubbi ko dugal ci ñaari way dencante yi wala ñaar ñi am problème ñu tëj ko buñ ko tëjee def ko jus di ko naan am na mag ñoo xam ne dañ ko daan def ci xaal waa kër gi yëpp lekk ci kër gi yëpp mag na ma ko doon jàngal ca Saalum dafa ni ma bu la neexee doo ubbi miim ba mais da nga koy bind 9 fois rek jël def ko ci ndox xar xaal bi boo ko xaree ci digg bi jël paaka xaraat ko sotti di ko sotti ci kaw xaal bi munu ma nga dagg xaal bi ci kër gi ñëpp lekk ci munu ma kër googu doo fa dégg coow ba ngay faat munu ma ndax lan munu ma ne ko ndax lan munu ma ndax salaamun qawlan min rabbir rahim wax jàmm kër googu jàmm rek lañ fay wax mu ni ma tamit moo ma ko jàngal mu ni ma mi góor gi Malick Sall ndeysaan yal na ko yàlla yërëm ndeysaan mu ni ma gis nga nit bu duggee te def naa ko ay yoon ndax yaat ma ki lay jox secret oto wala secret milliard wala secret nangam da nga koy xool ci moom mi la koy jox waaw moom dama ko daan gis mu di ko def man tamit ma def ko ay yoon gis ci njariñ mooy daf ma daa wax ni nit waxuma nag ku tooñ daf ma ko wax carrément mun ma waxuma ku tooñ koo xamante ni dañ ko tooñ mu dugg prison mu ni ma da ngay bind bismillah mu ni ma ci salaamun qawlan min rabbir rahim googu ba tey mu ni ma gis nga bismillahi rahmani rahim 19 araf la moom la ñuy bind 19 araf yooyu noonu moo taxaw az-zabaniya mooy juróom-ñaari 19 malaaka yi nga xamante ne ñooy garde safara mooy ñu koy garde 19 araf nga bind bismillahi rahmani rahim 19 fois salaamun qawlan min rabbir rahim 19 fois ñu def ko jus comme noonu ak wala lu ñuy lekk nee na jox ko koo xam ne dañ ko tooñ ba pare am fuñ ko denc mun ma kooku bu koy lekk bala moo yàgg mu génn loolu yëpp ci njariñu salaamun qawlan min rabbir rahim sécurité la yoo xamante ni kenn mënul xam kenn mënu koo dajal waaw ci moom salaamun qawlan min rabbir rahim kon benn baat la boo xamante ni daanaka buñ ko toppee mën nañ ci fanaan ba duñu dugg carrément ci li nga xamante ni kon duggaguñ ni daa des na est-ce que man pour man émission bi jeex na sax ëpp naa def 32 pages yu matagul te man maa waxoon 1000 pages kay waaw kay 1000 la ñuy bind tabarakallahu moom kay insha allahu taala li gars yi naan xaw ma tuqusa bu ñu saan ba réer xaw nu ko gars yi defee waaw kay dana mel noonu insha allahu taala ndax nag bul fàtte ni Yaasin moo toll noonu nag dëgg la waaw moo toll noonu kiñ ko tuddee moo toll noonu waaw nee naa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni Seydina Abubakar mbooleem li nga xamante ni yàlla defoon na ko ci tawraat ak injil ak zabur yàlla dajale na ko ci alquran te mi ngi ci sooratu yaasin moo tax mu ne ko li kulli shay'in qalbun wa qalbul qur'ani yaasinan kon loolu benn synthèse bu ndaw la ci sooratu yaasin dañ nekk jamono boo xamante ni sa njaan ma daanaka nit ñi tamit leen gën a yitteel mooy wàllu wërsëg ama yitteel na moo yitteel ñëpp mooy yitteel ju mag ji wërsëg waaw ma laaj benn mag ni ko lan moo tax wërsëg mu ni ma dafa wërsëg waaye duggul sëg moo tax ñëpp soxla ko wallaahi lu dugg sëg gars yi bàyyi ko fa waaw mu ni ma lu dugg sëg gars yi bàyyi ko fa est-ce que mu ni ma waaye day wërsëg rek comme que daal day wërsëg nañ koy wër rek nañ koy wër macha tabarakallahu te léegi bi may ubbee rek maa ngi la koy wax di la wax ni la dañuy wax ni doxu téeméeri at loo xam ne nga war a dox téeméeri at nga war ko topp mën na am sa dund du ko fekke mu ni ñaan rek moo mën a fexe lu ñu war a dox téeméeri at
nga dox ko ci téeméeri fan wala ci téeméeri waxtu ñaan rek moo mën loolu moo tax waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ni addu'a silahul mu'minin ñaan mooy gànnaayu jullit léegi rek imam mi ngi koy wax bi ñuy tudd wàllu vaccin yi muy wax ni ñun jullit ñi li ñu am mooy ñaan parce que mboolem lu ñu fi tudd tubaab yee ñu ko ëpp lu mu mën a doon tubaab yee ñu ko ëpp kon nag noonu ñaan tabarakallahu te ñaan yi nag ànd condition yi nga doon wax bi ngay ubbi mooy nag kii ñaan dafa am lu mu war a condition yu mu war a remplir ki koy ñaan lu kazalika noonu xam ne tamit tabarakallah yàlla dañuy wax ni du benn waay jooy romb ci mbedd bi rek naan kaa waa ji wa iza sakaraka ibadi anni fa inni qaribun waaye nag ujibu daawata daai iza daani bu ma woowee ndax yàlla nag ñi am ful la ci mbedd mi sax kenn du leen woowee waa ji na nga def dul na sax faale waxuma laa nag buur bu toll na yàlla waaw ba tey sëriñ ma ci wàllu yaasin googu nag ci wàllu wërsëg ñu joxe ci lu yaatu dañu wax ni sootu yaasin képp ku yi ma fi wax ni yëpp nag dañ koy bind def ko yëpp 21 jours lañ koy sangoo li may yëpp dinaa ko expliquer ba mu gën a leer gis nga sootu yaasin ci wàllu wërsëg bu yaatu lool da nga képp koo xamante ni bind na sootu yaasin aaya bu nekk mu def ci inna hadha la rizquna ma lahu min nafaat aaya bu nekk nga def ko ci ndax am na riwaay yoo xam ne 83 aaya la am na yoo xam ne 82 aaya la kat mooy yaasin am na yoo xam ne dañu 82 aaya la am yoo xam ne 83 aaya la mooy nga bind aaya bu nekk nga bind ci wa inna hadha la rizquna ma lahu min nafaat ba mu jeex nga wut ndoxum zam-zam wut misk wut zaafaran boole leen ak yaasin bi sangoo ko 21 jours la ma doon wax naan ko tàkk nga tàkk ko tàkkul nga tàkk ku am wërsëg nga am wërsëg ku amul wërsëg nga am wërsëg kon boog nañ am wërsëg mooy sóoratu yaasin nga bind ko aaya bu nekk nga def ci inna hadha la rizquna ma lahu min nafaat boole ko ak zam-zam boole ko ak misk boole ko ak zaafaran waaye bokk na ci ba tey moom i tamit 21 jours la mooy sóoratu yaasin ngay bind soo ko bindee aaya bu nekk nga dugal ci wa ja'altu lahu maalan mamduudan nga ciy def soo paree dëkk ba nga nekk xaalis ba fa am ngay jël nga boole ko ak moom dégg nga ma de macha Allah bu dee Sénégal la fii xam nga billet yi am nañ 10 000 am 5 000 am 2 000 am 1000 francs am 500 yooyu ngay fexe nga jël ka nag bañ a def la ma faaleen ba waxoon ba ma ko defalee ba pare wax ko mun ma sëñ bi loolu moom mat na dépense de di ko ci xooj noonu baa du yàqu ma ne nga ne ndox yàqul xaalis du yàqu boo ko fanaanalee sax ba suba mu ngoog ma ne ko du def dara boo ko ci fanaanalee ba suba nga génnee ko noonu nga koy def insha allahu taala dal na ma sax fanaanal xaalis bu xaw a tax tuuti ci ndox ma maa la ko wax ma yée keroog ba ma yeewoo maa tiit waaye damaa yeew rek dawal jubali kay yaakaar ne baa pour man yàqu na boobu yàgg na nag mais après ma fekk affaire bi ndekk ni yàqu ndox du yàq du gaaw yàq xaalis keroog bu yàqu woon kay laa la wax musiba am ñu àtte maag maa la ko wax comme ko joxee dana ñu àtte ndeysaan mais macha allah waaw boo tax yaasin boo ko jëlee aaya baada kulli aaya nga def ci wa ja'altu lahu maalan mamduudan nga def ko ci boole ko ak dëkk boo mën a nekk dëkk boo mën a nekk jël xaalis boobu dëkk ba xaalis billet yi fa am yëpp nga xooj ak moom boo xëyee nga dindi ko di ko sangoo insha allahu yàlla li wax ni wa ja'altu maa ko jox defal ko maalan alal joo xamante ni moom duudan bu bare la bu ñuy lim di ko bare insha allahu taala yaani may maalan kasiran waaw mooy jox ko alal ju bare tabarakallahu soo ko defee insha allahu yàlla dina la ubbi ci côté bu nekk ba ci tamit koo xamante ni dafay def commerce te yooyu yëpp 21 jours lañ koy sangoo ba ci koo xamante ne dafay def commerce yi bëgg yàlla ubbi ko ci wàllu bayre moom ni muy def mooy yaasin da koy bind mais aaya bu nekk da ciy bind wa azan fi nnaasi bil hajji yaatuka rijaalan wa ala kulli daamin yaatina min kulli fajjin amiq kon gis nga woote maam Ibrahima ba place ba mu nekk maanaam yaasin bu ko bindee aaya bu nekk mu def ci wa azan fi nnaasi bil hajji yaatuka rijaalan def ko ci ba mu jeex mu jël wut suufu marché suufu jàkka suufu xorondom ñetti suuf yi la koy booleel suufu jàkka suufu marché ak suufu xorondom mu jël ko boole leen insha allahu taala nit dana jóge fu nekk la yàlla waxoon imam Ibrahima ni ko wooteel nit fu nekk dana fa jóge ñëw wuy si la côté bu nekk nit dana fa ñëw wuy si ko ci palaasam boobu mu nekk masha Allah kon loolu kéemaan la ba tey baax na ci commerçant yi
ba tey maa ngi ci 21 jours yi ci yaasin lépp ak ni muy duggaleeg alquran ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni mooy xoolu alquran xol nag fi muy jàpp bëre fi muy jàpp mooy bëre waaw tey jii yàlla bi muy lim zuyina linnaasi dafa lim juróom-ñetti yëf zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai wal banina wal qanaatiri al muqantarati min alzahabi wal fiddati wal xayli al musawamati wal an'aami wal xarsi muy juróom-ñetti yëf yi soo bindee suratu yaasin aaya bu nekk nga dugal ci zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai yooyu fa yàlla yëm yëpp yàlla dina la ko may insha allahu taala maa la ko loolu mataawul xayaatu dunya waaw zalika mataawul xayaatu dunya wallaahu indahu xusnul maab loolu yëpp ay xéwalu àdduna la xéwal la te moo ko wàccee maa la ko wax dafa matale sax dafa matale daanaka li ñuy wër yëpp li nga ca de waaw parce que boo ko amee même bayre beeg yëpp maanaam bayre bi li nga koy uti bayre njaay bi daa am lu tax nga soxla ko dëgg muy pour nit ñi ngay numtul nangu seen koppar la taxul waaw dañu indi jox la seen koppar nga jox leen marchandise nga am loo ci gagné wax dëgg comprendre leneen nag leneen lépp loo fay ut rek après da ngay dellu si waat ci zuyina bi dëgg gis naa zuyina bi dafa résumé lépp non zuyina dafa résumé lépp dafa résumé lépp macha allah ku ci demoon daal bu may bind kon bàyyi ma bind waaw boobu nag da nga koy boole ak 88 xubu si dem 88 xubu si dem 88 waaw ak juróom-ñaari donju xorom ak juróom-ñaari béyku suukar am na xorom boo xamante ne day am donj boobu ngay wut juróom-ñaar suukar nga wut juróom-ñaari morsa nga dem ci siddéem wut ci juróom-ñaari kii 88 xobu siddéem nga boole kaag lii waaw juróom-ñett fukk ak juróom-ñett est-ce que 88 88 xobu siddéem boo ko defee amul jour amul 21 jours maanaam jour booy ut xob bi wala jour boo ut déedéet jour boo ko ut baax na na nga ko wutee fatiha ak salatu ala nabi rek waaw boo ko defee 21 jours yàlla yooyu mu fa lim yëpp insha allahu taala dina la ko defal est-ce que ci lu amul benn werante xanaa yow nga am ci sikki sàkk waaw te dañuy wax ni inna allaha la yu'badu bi shakki yàlla kenn du ko jaamu ci sikki sàkk booy sikki sàkk rek baaxal booy sikki sàkk baaxal waaw tey dañuy wax ni imam Cheikh Tidiane daf ñuy jàngal à chaque fois dañuy wax ni ñaan ki la ko gën a dàq mooy koo xamante ni amul benn sikki sàkk day am yaqin ci digganteem ak boromam dëgg la gisoo démb xaw ma barki démb dafa am fa ma doxantu ji woon dem côté génn Dakar dem ci dëkk séeréer yi nag dem fa far ma gisal nag benn góor waxtaan nañ lu bari nag mais daanaka ci gàttal am côté boo xamante ni ñaare kenn gi moom pratiquement mbirum sungu fa kii rek daal macha allah xam-xam boobu daal lay kii mais keneen nga xam ne moom ci côté macha allah mi ngi ci yi daanaka damaa dem mu bëgg ma raser loolu lépp loo xamante ni mos naa ko jàpp waaye bëgg ma gëm loo man ma dem nag ba jaxasoo mais après bi ma ñibbisee ñuy waxtaan comme li ngay expliqué nii rek effectivement ñu wax ci ba sori ci mais daal ci tënk après li ma ci jàpp mooy comme li nga wax daani mbir mi mooy bu fekkee yàlla dalaa def même soo xawee jàng as tuut soo moytul ka jàngul dara moo lay ëppale ci tur yi wallaahi mu ni parce que ki jàngul dara soxlawul nekk di fi dem di dajale ay tur yu dul jeex kooku benn tur nga koy jox wax ko ci lu rëy xoolal même bu ci amul moom gëm na ko bu koy def mu koy fekk si wallaahi waaye yow nag yaay ñëw tey nga jël bi suba nga jël bi ginnaaw suba nga jël bi jël nag talsam bu la gën a gudd nga ni bii wallaahi chaque jour yi ngay liggéey te bu ñu la jox nga sikki si sàkk wallaahi donc juste pour confirmer li nga wax dëgg mbir mi boo koy def da ngay am yaqin ni lii may def nii dëgg la yàllaa tax ma koy def yàlla laa ciy gis donc du coup boo ko defee da ngay am da ngay noppalu mais boo ko defee ni man wala ñu vie njaay da ngay sonn chaque jour tur bu bees waaw moo tax di nga bëri pax dañuy wax ni tur yàlla waaw tur yàlla mook pax gas pax ak mook élastique ñooyam élastique booy xëcc day ñëw waaw ngay xëcc muy ñëw ngay xëcc muy ñëw bu yàggee rek day dagg fekk si la mooy affaire bi day bënn day ubbeeku waaye ngay xëcc di xëcc ba si yàgg nga ni affaire bi daggul booy bàyyee xam nga nu muy def booy bàyyee nu mu def day dellu fa mu nekkoon mooy tur yàlla mooy tur yàlla da ngay xëcc rek nekk ci ngay xëcc rek ba bu yàggee dana dagg fekk si la élastique boo ko yàggee xëcc mu yegg fekk si la waaye dañuy wax ni zikkar tur yàlla mooy gasum teen gasum bax boo gas ba si yàgg nga ni fii de sonn naa waaye da amul ndox bàyyi ma dem feneen dem wuti jiwaat feneen bu yàggee di nga bëri pax te doo am ndox yaqin dañuy wax ni benn nit yàlla dafa am benn sëriñ dafa am benn taalibeem sonn ci moom lool sonn ci daara ji sëriñ bi xam ni sawaay bu demee mën na am daara ji fay ndax jàmbaar la ci daara ji mu naan nag sëriñ bi yeewi ma waaw te nag comme la ma sama baay waxante woon ak yow
mooy nanga ma jàngal yar ma yewi ma te ba ma yewi la nga defaloon sama baay nanga ko ko defal mooy yewi ma ak tur mu topp ko di liggéey ba si yàgg boo demee ci téere yi bu ñu indi lépp ba dañuy wax ni maanaam tur bi mu ko jox bu ma ko firee ci olof mooy xotti pot la ko jox waaw taalibe bi sëriñ bi ni ko xotti pot rek taalibe bi bind tur ba dem ñibbi këram dafay egg rek nuyu waa këram rek fi mu ne nii amatul soxla ci dara julli 2 rakk chaque julli juróom ma nga ca xotti pot nekk ca ba yàlla ubbi ko ci xotti pot boobu wallaahi ubbi ko da koy tijji donc ba si yàgg daal am 2 at mu jël ay dund gu bëre yóbbul ko sëriñam bi nuyu ko ziyaar ko nemmeeku ko ba pare jël dund ga yëpp jox ko jël alal gu bëre jox ko ni ko sëriñ bi daal naxoo ma dëgg yàlla naxoo ma jaaral nga ma ci tarbiya jàngal nga ma sharia yar nga ma yeewu nga ma ak tur yàlla xotti pot est-ce que ni ko jox ko ni ko teraanga gi nag maa la ko defal ndax teraanga koy fay bi mu ko defalee jox ko ba pare dem sëriñ ba tëju commencé xotti pot mu dee sëriñ ba tëju daal xotti pot ay at géeru dundam dara ñëw waaye du ñëw parce que gëm-gëm yee bokkul kay daf ko gëm waaw moo tax li nga wax léegi loolu juste mooy dëggal loolu waaye yàlla la ci gis xam nga wal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu loolu la yàllaay lépp waaye lépp du yàlla wallaahi lépp du yàlla yàllaay lépp mais lépp du yàlla parce que mbir mi loolu la kay ba muy xottu pot maanaam yow miy dégg mën nga jàpp ne xottu pot lay wax mais moment bi mu ngay wax moom jàppul xottu pot moom yàlla lu jugmal direct parce que jàpp ne lii tur la wallaahi moo tax gëm-gëm bi daal moo ñu am solo gëm-gëm rek affaire daal loolu la moo am solo soit da ngay gëm baa nga bàyyi mais bul mu sam bul am sikk saak moo tax bépp ñaan bu ñu fi joxe boo ci amee yëqin yàlla xam na ni mu jariñ la macha allah waaw su ko defee ba tey ñu continuer ci Yaasin